seen yàlla la ilaha illa la yaram la ilaha illa la la ilaha illallah seen yàlla la ilaha illallah la ilaha illallah borom daaru la ilaha illallah la ilaha illallah seen yàlla la ilaha illallah auzu billah bismillah inna waliyallah rabbi sarax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatam min lisaani yafqahu xawli allahuma salli ala seydina muhammad wa sallim jotaay bi nag bu ngeen ko gisee bés bu màgg bu ne ci suñ kanam moo ko waral muy ban bés muy ay cant annuel yu ñuy amal fii ci Grand Yoff le 6 janvier 2024 di daara xaqul mubin Grand Yoff di nuyu itam suñu sang muy Seydina Alioune Cissé di xalif général kullu góor yàlla di ko ñaanal fan wu gudd ak wér di ñaanal itam suñu maam suñu sëriñ Seexuna Seex Mouhamadou Al Amin Guèye moom miy borom bés bi di nuyu jëwrin Seex Sërif Mbodj di ci toftay itam Seex Absa Ndiaye moom mi nga xamante ne bii mooy jëwrinu kullu soxna ci biir xaqul mubin ginnaaw loolu dañuy sant di gërëm suñu sëriñ muy Seexuna Seex Mouhamadou Al Amin Sène moom mi ñu jëlee ci lëndëm indi ñu ci leer tijji ñu ci baatu laa ilaha illallah ak secret ba boo waral tey bés bii ñuy taxawal ay cant di ko sant ci loolu noonee bés bi nag ci woo kullukum góor ya woo mboolem jullit rawatina waa xaqul mubin di teg invitation bi ci loxo jëwriñ Seex Sërif Mbodj ak Seex Absa Ndiaye ñu yaatal ko ci kullukum góor yàlla bu ko defee ñu ngi jàllale kàddu gi soxna Maymuna Bodian bismillahi rahmaani rahim maa ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam di leen siyaar di leen màggal di siyaar suñu sangu bopp Cheikh Al Amin Sène di ko ñaanal gudd fan wér ak wérle di ko sant ci lëndëm bi ñu jëlee yóbbuñu ci leer ci laa ilaha illallah bi ñu xamal tàbbal ko suñu xol yi ba mu set buñ jógee ci loolu maa ngi siyaar di màggal suñu jëwriñu képp soxna ku nekk ci daara xaqul mubin Cheikh Absa Ndiaye di ko ñaanal gudd fan ak wér di ko wax ni bés bi bésam la ak képp soxna ku nekk ci daara bi di leen woo ci bés bi di ñaan seen teewaay xam ni bés bi seen bés la buñ jógee ci loolu ñu jàll ci programme bi guddi àjjuma gi ñoo ngi koy jagleel waa kër Cheikh Idrissa Diouf samedi programme bi 11h 12h installation et animation 12h 14h exposition 14h 15h déjeuner mooy maanaam xewlu 15h 17h ñu delluwaat ci animation 17h 18h zikrullah 18h 20h ñu def plateau spécial animé par Abdoulahi Diagne di Life and Now 20h 22h conférence animée par Baye Doum Tine Cheikh Famara Camara thème bi nag le soufisme à l'heure des mutations sociales et morales 22h 23h dîner xewlu 23h minuit zikrullah brut minuit 2h zikrullah hin 2h 5h waxtaan des cheikh xatmu de Cheikh Mouhamadou Al Amin Guèye bu leelu weesoo dañuy jox kàddu gi sang bu tedd bi Seexuna Seex Mouhamadou Al Amin Sène mu yaatal ci bés bi auzu billahi min asheytaan rajim allahumma salli ala seydina wa nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'um bi ihsanin ila yawmi diin di yëgal benn bés boo xam ne moo ñëw le 6 janvier 2024 fii ci Grand Yoff daayira xaqul mubin bu Grand Yoff di ko def balaa boobu nag ñu nuyu xalif général kullu góor yàlla muy Seydina Alioune Cissé ñu ngi koy ñaanal yàlla tawfeex ak taysiir ci njabootu saayaram ak baatinam waaye noonu la ñuy nuyoo Cheikh Souleymane Niane ca Mbuddaay di ko nuyu di ko ñaanal yàlla tawfeex ak taysiir buñ ci noppee ñu ngi wàcc ci suñu maam Cheikh Alxasan Diouf moom mi nga xam ne moom ku ñàkk ki ñaan la ci yàlla waaye mooy naaru Kawsara di ko nuyu bu baax di ko sargal di nuyu nag suñu sang bopp Cheikhouna Cheikh Mouhamadou Lamine Guèye moom mi nga xam ne moo waral jeetaay bi moom mi nga xam ne damay faral di wax ne cant yi ndam muy ndamu xaq bi waaye ndamu Cheikhouna Cheikh bés bi nag ñu ngi ciy woo ñëpp waaye di woo Cheikh Sërif Mbodj mi nga xam ne
mooy jëwrinu xaqul mubiin waaye du ci woo soxna Cheikh Absa Ndiaye mi nga xam ne moo jiite soxna yi xaqul mubiin yëpp bu kenn des soxna Absa Ndiaye jël nañ suñu woote teg ko ci sa mbàgg ngir nga wool ñu mboolem kuy soxna ci xaqul mubiin di woo sama buntu ci yàlla muy Cheikh Chérif Ba moom borom Faas ñu ngi koy woo moom tamit ci bés bi di ko ñaanal yàlla tawfeex ak taysiir bés bi nag ñu ngi ñaan yàlla mboolem koo xam ne tey yaa ngi wuyoo julit te di wax ashadu an laa ilaha illallah ñu ngi lay woo ci bés bi di la xamal ne sa bés la waaye yemuñu ca nga xam ne ñoom lañ dëkkal fii ci Grand Yoff ñu ngi ci woo ñëpp bàyyiwuñ kenn ndax Moussa dafa wax ne talal naa sama loxo fu ne kon noone tamit la ñuy talalee suñu loxo ci darajey Cheikhuna Cheikh Mamadou Lamine Gueye muy bés boo xam ne woo nañ mboolem koo xam ne loolu réeree na la wala nga ci am ay lënt ñu ngi lay woo ci bés bi ci le 6 janvier fii ci Grand Yoff daara xaqul mubiin amal na ay cant yu rëy nga xam ne ren mooy 8e édition ñu ngi ciy jiital mboolem koo xam ne tey yaa ngi wuyoo ne Cheikh Moussa Cissé moom mooy sa jëwriñ ci yàlla di woo góor yàlla yëpp waaye fàttewuñu tamit waa Mbuur ñu ngi woo Cheikh Souleymane Sarr li nga xam ne mooy doom la ci Cheikh Ablaye Sarr ñu ngi woo Cheikh Maam Góor Kan ñu ngi woo Cheikh Diop Den fii ci Benteñe ñu ngi woo mboolem koo xam ne yaa ngi wuyoo di woo suñu xarit suñu maam Cheikh Sang Ndiour ñu ngi koy woo ci bés bi waaye di wax ne tamit midi 5 mooy vendredi bi ñu ngi ko jagleel Cheikh Idrissa Diouf ak waa këram Miftaaxu Salaam di wax ne bëgg na ñëpp teew ci bés bi xam ne seen bésu ndongo la te it yéenay sama doole yéenay sama wéeruwaay waaye nag wax dëgg yàlla fàtte wuñu mboolem kuy soxna ci axlu Cheikh Moussa Cissé rawatina nag yaa Xadi Ndiaye ñu ngi koy woo ci bés bi di jëwrin fële ci daara Cheikh Omar Ndiaye asalaamualeykum wa rahmatullah